asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki groupe bi maa ngi doon topp daje bi doxoon ci diggante ñi jiite imaam ak ulama yi nekk ci Sénégal ak président Macky Sall ci mbirum góor jigéen ak ci élection yi xëy na bi ma ci gën a ñor nag mooy mbirum góor jigéen. intervention yi tukkee ci kuréel googu jiite imam ak ulama yi nekk ci territoire Sénégal ñoom loolu lañ wax déglu naa tamit réaction wu Macky Sall bu fekkee imam ak ulama yi ñi ci wax Moustapha Guèye bokk ci moom waxi boppam nee na kenn mënta teg lenn ci li nga xam ne Macky Sall wax na ko. ñi mu àndal tamit am na ci ko wax ne taxawaayu Sénégal dafa leer ñëpp am na ci koo xam ne tamit dafa wax ne ñi doon jóg ngir di sàkku ci ndawi réew mi ngir ñu criminaliser mbirum góor jigéen am na ci ñoo xam ne dañoo profité ci occasion boobu ngir yàq. ñetti intervention yi mel na ni mën naa cee joyal sama kàddu balaa maa yegsi ci li nga xam ne moom la Macky Sall wax ma di leen wax ne ki wax ne kenn mënta teg lenn ci li Macky Sall wax damaa jàpp ne njuumte la lu tax mooy Macky Sall mi waxoon ne mbirum góor jigéen fekk maa ngi fi kenn du ko mos a daganal ca njëlbéen ga rek ma fàttali sénégalais yëpp ne leen loolu ab divertir la dañu bëgg a détourner sénégalais yi réeral leen ci débat bi kenn musta wax ne Sénégal nañu bu leen daganal mbirum góor jigéen bu leen dindi loi bi ñun musta ñoo xeex loolu ànd sàmm jikko yi musta xeex loolu ànd sàmm jikko yi li mu wax mooy dëgg la loi bi mi ngi fi waaye nañu ko criminaliser ñaareel ba Macky Sall ak gouvernement am ñoo ne loi bii ñuy wax 1960 waxut ci mbirum góor jigéen dafay wax ci mbirum acte contre nature dégg nga ko beneen bi nga xam ne moom laa ciy teg tamit mooy Macky Sall mi wax ne fekk mi ngi fi loi bi kenn du ko daganal ndax du Macky Sall moomu moo waxoon ne fekk maa ngi fii sama mandat bii dama koy wàññi def ko juróomi at ndax du Macky Sall moomu moo waxoon ne duma fal sama rak ndax du Macky Sall moomu moo waxoon ne ñaar fukki ministre ak juróom dong laay def ci sama gouvernement ñett yi ma wax yëpp dañ na wala dañut juróomi at laay def sama mandat bi te mu mujj def ko juróom-ñaari at ndax ci Sénégal dong la ko wax wala wax na ko bitim réew ñaata barab la ko wax na ngeen ma ko wax lim ko wax moo ëpp fuuf lim wax ne mbirum góor jigéen duñu ko daganal te ñun laajuñ ko mu daganal ko laajuñ ko jàkk dagal dañ ne ko nañ ko criminaliser nee ngeen kenn mënta teg lenn ci lim wax déedéet loolu wérut de kay li ma ciy tegaat mooy moom ci boppam muy Macky Sall dafa wax ne Sénégal gi ay góor jigéen am na fi ñu laaj ko ne ko ndax am nañ liberté wàcc ci mbedd mi te duñu am benn problème mu ne duñ am problème ak sama gouvernement xawma nag ak peuple bi kon kay mën nañ cee teg leneen beneen bi Macky Sall mi nga xam ne nag def na wax joo xam ne wax ju mat a bàyyi xelam parce que nee na mi ngi lijjanti xutba yi ñuy xutba ci jumaa yi bay lijjanti luñ ca war a wax ak luñ ca wërta wax loolu lu doy waar la loo xam ne yéen imaam yi toogoon ak moom warul leen ko woon a seetaan noonu beneen bi mooy wàllu criminaliser leeral ngeen ko ci seen jataay bi criminalisation mooy jëlee mbir mi yóbbu ko ci tollale ko lu mel ni ku rey nit pourtant mbirum góor jigéen moo gën a rëy rey nit ndax rey nit yàlla waxul fenn ne ku rey nit rek dañ koy rey
mutaammidan jaa tax mutaammidan ja moo tax mbirum góor jigéen nag amul istithna amul compréhension amul modifié amul dara mbirum góor jigéen képp koo xam man wajadtumuuhu ya'malu amala qawmi luutin rek faqtuluhu man wajadtumuuhu ya'malu amala qawmi luutin rek faqtuluhu képp ku ngeen fekk muy jëf-jëfi yént yàlla luut yi rek rey leen ko amul compréhension amul enquête amul dara rey rek kon bokkunu kenn du leen tëkkale dama ne kenn du leen tëkkale imaam yi doon wax nag man de lenn jàngat naa ko ci seeni wax mooy mel na ni bàyyi nañu xel lool ci kanam kiñ toog bàyyi nañu xel lool ci kanam kiñ toog di Macky Sall bàyyi nañ ko xel de wax dëgg yàlla seen wax ji bàyyi nañ ko ci xel léegi nag nee ngeen dañoo profité ci occasion bi daal di yàq ngir yàq lan lañ yàq maanaam lan lañ yàq mooy élection yi ñu jëm mooy élection yi ñu génn nii maanaam ci loolu lañ doon yàq te ngeen a yem ci seen place te ngeen a ragal yàlla ci li ngeen di wax te ngeen a sóoraale borom bi ci li ngeen di wax te xam ne yéen de yéenay mag ñi nga xam ne yéen a waroon a accompagner gone yu tuuti yi nga xam ne Serigne Babacar Mbuub ak Serigne Makhtar Sarr ak ya ca aju yéen a leen waroon a accompagner de ak Serigne Babacar Sylla ma ca Malika yéen a leen waroon a accompagner tey nag mel na ni jël ngeen position jël décision ne da ngeen wax ak askan wi ba wan leen ne leen Macky Sall moo am dëgg bismillah damaa jàpp ne yéen la ci seeni dunq di naawee rek waaye askan wi moom li ñuy jàpp nañ ko ba pare li ñuy gëm nañ ko ba pare fi ñu féete nañ fa ba pare mbirum góor jigéen da ngeen a waroon a wax Macky Sall ne ko lu tax assemblée nationale criminalisé wu ko parce que crime la ci seen wax ji li ma ci njëkk a déggee mooy mbirum góor jigéen kon du crime ci Sénégal ba tey du crime léegi nag laaj bi ma leen di laaj te bëggoon ngeen tontu ma ci ndax crime la wala du crime mbirum góor jigéen crime la wala du crime akub santaaneeb yàlla ndax dafa am waxtu dafa am heure politique bi kenn du ci wax santaaneeb yàlla heure bi heure élection la kenn du ci demandé ñu xaraamal li yàlla xaraamal wala déet loolu laa leen di laaj te bëgg ngeen dimbale ma tontu ma ci yéen ñi nga xam ne nee ngeen yéen a jiite imam ak ulama yi nekk territoire du Sénégal dama ne laaj lu yàlla santaane ne lii nañ ko xaraamal ndax loolu dafa am waxtu wuñ ko war a defee waxtu wuñ ko war a defee ndax loolu ki nga xam ne ci loxoom la nekk ci criminaliser ko ñàkk ko criminaliser daa war a xaar bu dee élection la wala bu dul élection dafa am waxtu mu ko war a def ak waxtu mu ko war a def loolu laa leen di laaj te bëgg nag ngeen fatwaa ci nee ngeen nag da ngeen dellu ci min bari xutba bu fekkoon seen bopp rek la xam nga soxlawul xutba waaye askan wi ngeen war a xutba da ngeen jàkkaarloog askan wi incha allahu taala tappale baaxut layaam yi baaxut nit du ragal nit ma tëjeewaat ko nag ci bayit bu Sëñ Tuubaa waxoon wa man yusharikuhum huna fii dhullihim yakun sharikahum gadan fii dhullihim ku bokk ak ñoom seen nguurug tey yii di bànneexu ci lu dul dëgg ëllëg yowmal xiyaam da nga bokk ak ñoom seen toroxtaane gi dellu leen ngeen xam yéenay kan bu fekkee yéen a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mission am li ngeen def nii du seen rôle te yéen lu ngeen doon wuti pale lan ngeen doon wuti pale loolu da ngeen ko waroon a leeral ndax dañ leen a convoqué dafa mel dañ leen a woo ki leen woo lu mu leen doon doyee bu dee sénégalais yi la bëgg a waxal lu tax mënta génn wax ak sénégalais yi bàyyi leen tappale te ragal yàlla bañ a ragal nit